mangi nuyu wa Tra TV man la Hassoum Ceesay National Center for Arts and Culture té ñu ngi magal mbotay group nga xamné rewi Afrika yépp ñoo ci bok ko way African Union ñom té ñu magal bis bu nga xamné dañ ko jaglél lakki namp manam lakki rew ñu wolof ni sosé ni pour mi jola mi man soan kam ni saraxul du mi akku lakk yi namp dañ am solo té Afrika dafa xala delu gannaaw so xolé ak yeneen rew yi so démé Corée sen lakk dañu lakk ci li ñu dëgg so démé Japan sen lakk dañu lakk ci li ñu dëgg so démé Mongolia sen lakk dañu lakk ci li ñu dëggé di lëkké sen rew waye ñun Afrika dafa melni lakk yu namp fulla lañ leen joxuñ leen fayda dé amunuñ sé wax suñu na soxlay sax lool nak tekki wut ni lakk yoyu e amuñ baat pour wax suñu soxla wa dañ ko xamut parce que lo fulalut lu nga xamne do ko jang do ko bind do ci mana jang do ko fulla da ngay dem tok be nga fogné lakk bi amul doole ba lakk bi dafa am yeneen lakk yu ko gën té lolu nak njumte la comme soy lakk pul ben lakk gën soy lakk jola ñun soy lakk wolof ñun soy lakk sosé ñun ak benen ak benen ak benen wala bis bi nak dañ ko bëgg daklel lakk yu ñamp ndax ñi ñu fulla leen fayla leen di ci wax suñu soxla di ci waxtaan waye tam nak am ci tabax suñu yo parce que légui so xolé ñu tollu ni mbolam ki tabax rew légui ana lay wax ya nga wax women empowerment ci tuba climate change ci tuba food security ci tuba sustainable development ci tuba gender based violence ci tuba education for all ci tuba yoy nga waxtani waye ñun nak yi ana la lañ ko mëna waxé ci suñu lakki parce que suñ ko waxé ci tuba gambien so indi fukki gambien ñaar ñu dégg tuba so yi ni so ko waxé ci tuba mu ngi mëni ñaar rek ñoray dégg kon mu ngi mëni waxalo sax ma la ñak sa wax rek wa lool mo tax ñu wax na dal dañu liggéey ñu fulal suñu lakki suñu lakki rew mi ñu fulal leen ami jox leen sen maqam ñu man sé wax suñu sol la man sé waxtaan be man sé tabax rew di ci bind ay téré di ci jang di ci bind lettre ya ngi gis ñu dem be xamna soy def ay no texte soy yone texte téléphone da ko bind ci la ko ko namp wa parce que so ko xolé bis bi dum wax moy fonk sa lak lak bu nga namp lolou tekki wul ni ya nga doy dil benen lak dedit da ko fonk rek wa te no lo wara mel parce que lak suñ ko fonkut da fay rir wa le mot bis bi ñun ñep ñu ngi ci japp ndax su ko defé ñu fatali nit ñi ne suñu lakki rew mi manam la momel la ñun ñoko mom suñu lakki rew mi so ko xolé sax lu nga xamné la suñ ko topatoé ñu ko wara topatoé dinañu njëri suñu rew dimbalé ñu ñu yobu rew mi ci kanam si a foko man tayubu nak bo afeké ci walu bir gi yaram la febar bu nek war nañ ko mëna wax ci suñu lakki rew fekk waye wal ni mbay la pour mbay dugub mba bay ino gerte mbolé ñu def ci mbay war nañ ko wara wax ci suñu lakki rew fekk comme waldi amin xarala la affaire xarala mbolem xarala war nañ ko mëna def ci suñu lakki rew li moy fayda li moy fulla wa ma ngi la sant di len gërëm
légui dama amone lacc bu ma lacc ci walu légui comme lo buga min comme Gambia dañ wara jël sun own language comme yenen amna dekk Afrique yo xamanteni ñu ngi sen language lañ nekk di use fofu nonu because so xolé ci history ki nagala sa Uganda moy sen Idi Amin waaw musna dem ci Youth Summit fofu nonu sen language la fa use use fa English te ñu ko jappé lo xamanteni dafa gom bopam so té ñun Gambia fini ndax nit sinasa assembly bi su fa laké olof ndax gaay diñ ko rétane ñu ngi wax né comme ki défa dégout émission yoy té négativité su fa laké am lak bu ma nomp na la ciow na la ré wa qaqata yi wa mané légui yow no no ba nga ag fofu sax légui da nga gis nit nampu wolof da fay tok am sawar dik wax ni sama wolof sax xam nga nek fayda am mënu ko rom ñu xama nak ngeen diggal ma sama wolof setu wa yow wolof nga nampu ban lak nga mëna lak set mu hopul lak mu hopul lak bo xamni am nga nampu fekk na bëgg wax ci tuba ak tuba bi ñoom ñu koy réé parce que xam nañ tuba mokku so ñun ñu ngi dal dafa miti tuba bi mokku lak yu nampu itam mokku ak ko kon fuñ jëm lool nak dañ ko wara xex jang suñu lak yi pour la leen fa dal leen na mo ñu wax ci salaj bi mbolim lo mëna wax ci anglais tay man nga koy wax ci wolof dafa nekk ne nak amna badi de amna badi ñu xam amna badi lak parce que lak bi niñ ko wara suxé suxé wuñ ko tay da ngay namp wolof wa do meuna bindé lettre ci wolof no xam nga lol metti da ngay namp wolof way do meuna jang lettre ci wolof té da ngay namp wolof nga dem ci dëkk bi sédd sa mam am ba sa yaay fukki baat yo ko wax juroom yépp tuwab la ñëk bi mom sax daf la xor sax du xam lu ngay wax ci radio yi noonu yow yaa ngi liggéey si télé da ngaa gis ñu jàng xibaar si radio yi baa si télé fukki baat yi a fukki baat yu ñu wax ñeent yi tubaab la ñaar ñu français ñett ñi nekk wolof ba léegi sax nit ñi sax soo xoolee lu ma tax sax nit ñi sax am waxtaan amatul parce que waxtaan mooy nga wax lu nit ñi dégg nit ñi xam ko waaye su gisee ma ne waxtaan amatul lakk bu ñu lakk ñu tubaab soo indee fukki gambien ñaar rek ñu ko dégg kon mu mel soo indee fukki nit yow ñaar rek ngay waxaat juróom-ñett ñëpp dafa ñu xulli sa bët rek di la xool waaw léegi looy wax ci ñoo xamante ni comme sooy wax english nga am benn héro gaay nekk di la ree di wax ni kii déggul english te loolu nekkul suñ language ñun dañ ko nekk di jàng nampuñ ko te juddewuñ ko ñun suñ language mooy boobu slaaj boobu slaaj boobu kontaan naa si soo déggee sa lakk bu nga namp nga lakk ko bu set wecc déggu la english bu baax nga lakk ko ñu ree la ñu la ree noonu ñun ñu war a ree seen bopp waaye yow sa ala wàcc ni yow moom def nga sa liggéey parce que lakk bu nga namp dégg nga ko mën nga see wax sa soxla yaa ngi gis mën naa mën nga koy bind man nga see jàng ah yow kay moom yow kay waru lay ree english bi dëkku fi te duñ ko mën a dégg duñ si mën a wax suñu soxla am na ay mbóot yu nekk si lakki english ñoom ñu ko namp rek ñu ko xam am na nuñ koy mën a waxee seen lamine bi niñ koy yëkkatee ak duñ koy wàccee ñoom ñu ko namp rek ñoo ko mën yow loo jéem da ngay toppandoo rek waaye doo ko mën comme yow mi teel rek soo nampee pël mu nga am ay yenn baati pël
nung koy laké nung koy waxé ak salam bi nung koy hingé nung koy waccé han han ku ko namp rek moko man hay nit man lay dem jang peul ba am phd duko mëna wax yow nung koy waxé lo motax suñu laké dañ na wara fulla ñu fay dalé légui suñ don choose language bon wara use gambia fini wa yaakar nga né ban language lañ wara use ah xam nga bobu lak yeb lak yeb ñu am jëri yeb man ñi ci wax suñu soxla comme gambia lu fi xew ni misal la ko yeneul reul parce que fi jëru ben lak tek ko ci kanam lool motax nga gis gambia tay ku yaro ci taxi ni man na lak ñenti lak yow ko temté de nga lak bu nga nam de nga benen de nga angalé amo nam de nga français lo re xewul la ñu ñoko xew wa nga dig ñenti lak bi juro lo re xewul légui nak fekkon dañ fulla lak yoy yef ñu man sé bind nga man sé jang man sé def lettre xamna sa hubbi sa computer bi nang ci mëna liggéey ci lak ñu dégg yépp ko ñoo yaman tuba bi parce que tuba lu ñu dégg lak man nam lak bu ñamp ak benen lool la comme français nga na nambu français yaangi france man nam jang jaman tuti man nga jang english tuti jax wa ñun fi da nga gis fi ku fi yaro lu boni ñaari lak ñu ko dégg té lo re xewal la so ñun gambia misal bobu man lay ko jox yeneen rew yi ne suñ lak yi man nañ leena fonk man nañ leena fulla ñom ñep ñu aim ko ki dégg bi ki dégg bi so demé marché serkuna nga xamné suma lak wolof dara mëna jënd so demé marché birkama nga xamné suma lak sosé dara mëna gi so demé marché birkama ba nga xamné suma lak peul dara mëna jënd loolu lañ ko wara jëlé wa benen bi moy time bobu nonu time bu ma nekké xalé dama don gis gaay dañ don distribute ay books yo xamanteni yalla olof lañ yalla pol lañ ba paré ñu ci jangal suñ yaay waye nak fekke gaay deg nañ pol de ay pol lañ waye dañ de indi books yoy nonu ngir jangal len pol yi waye dafa dem be affaire si lolu dafa rire because teachers yo xamanteni ñoñu ñoy jangale ci school yi ñu nekk ay pol ñoñu dañ don translate books yi ci pol mba ci olof ba ci sosé ñi yob ko ci province ci yama taw bi dog amana man tay mo ci province la nek bobu moy non formal education wa te ñaarel bi tamit moy ñaarel lacc bi moy yaakar na ci bini adam mu ci bir moy adam ciosan te fum nekani suñ adam mu ngi reer te tuba bi ini nañ fi adam yo xamanteni ak cios sen ciosan ñun ñu jël sen adam ak sen ciosan ñu tek suñ adam ci gannaaw ñu jital ada tuba bi ak sen ciosan waaw loolu yëpp dina ci tontu bala ngay paré loolu yëpp so gisé ala bi di rir lak bi moy rir lak moy yëpp lak yëpp fofu la commencé do mëna xam sa ada ak sa ciosan fi xamul sa lak tuba bi dañ fi ñëw éni sen lak bi ñu tek ko suñ ko lak yi ñu nang ko fofu la suñ ala na dore di re na lu la wax non affaire bu gue dafa amone mel ni jamono nguur gi da dan doxal ci dul ñu oyen man formal education dem ci dekk yi di jangal ni yu bind ci sen lak yi way legi degatul way lu lepp la won moy dal dañ wara fulla ak fayda bismillah lolu dañ ko wara jogat dañ ci wara jogat yeketti wat lu boni nga mëna su ko yangi jaay ci marché bi nga mëna jël sa pen ak sa bu ne tay li la jaay nga bindiko ci sosi ba ci wolof lool ku nekk ci wara jël parce que so la jé so xolé gambé ñara fi ñu no jang ñu ne la témer yo indi fan wéra jang jang lan tuba wa ci la kina am afeko dañ fulla suñu lak xam nga mëna jang wolof primary one be grade 12 be university ya nga jang wolof ko borom xam xam la parce que dañ ci mëna bind dañ ci mëna jang jeex wa way
so jangut tuba ñu né yow muqal nga ay xamul wa dara da andale wa électrique té do jité dara do jité do en place nguur lolu sax mo ngi sonal parce que am nañ ko xamna ñu ngi tok seen xam xam yeb mu ngi ci wolof seen xam xam yeb ci wolof tay ligue bu ku jang ci tuba mëna def ñom mëna ñu koy def waye parce que fula lu wolof ñom ñu ngi tok rek mënu ñu bolé seen loxo sax mënu ñu bolé seen loxo ci li yobu rew bi ci kanam nga defa am ben American actor Morgan lu wax mu ne nit ki man na dem school be am PhD fekke intelligent ko xamanteni musta dem school fekke lu meuna defal xelam lu ko meuna jox ak skill bu mu am kale manul ko amou deug la wa mu ne motax am xam xam du ci jang xam xam ci xel la correct ba wul deug la okay ba jere jere okay jere jere ala san